papa sa goor gi ben bis genn na ci jakka ji ngeen dal ma haq limako jël misal ñu wëri fa ba par rek mu genn ak xal abdu dal di waxu wuti kër gu mak ñu tok ba ñaan wëri fa wi jeex man ma dem diko nuy ji fekk ko ci mbar bi mu ngi def nuyo man nuyo mu ne ma marhaba man ya man day amna problème xeyna wëri fa wi baxul wala lu baxul diké goor gi xalatam sori da tok ba siyal papa nek papa mbadu dara mune ma seigne babakar numa tuddu maniko abdoul aziz mune ma dede tour wi ma dab luko dab khalifa mune ma seigne babakar yegg ni ginar gu febar ti yawon euleuk man lako yalla di laaj tay wa kul ra'in khala allah budda des nako laaj ci lañ ko don samolo jubal na am jubalul abdou aziz munema waw di nga continuer munema seigne babakar gilem ga sayyidina muhammad ba gilem ga dawe chaka ila jabal mawlahu min fitanin min lima yalqa ci gatal yonent bi gilem gi dafa daw wuti ko rek gañi diko dogal buñ len bayi len ko ci sama responsabilité la bok gilem gi ñew daw ba seug ci nopp sayyidina muhammad niko ki dey yalla ma boole ak mom waye luma yalla santone ci mom def nak waye mom defagul dara ci man ra kon nit fu mu jëm